asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi nu amaat mbégte toog ci barab bu tedd bii nga xam ne baaxoo nañ di fi toog di woote bis bu tedd bii nga xam ne at mu jot ñu woote ko te moo di bisub Touba Gueye ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa waaye ci kilifteefu sëriñ Abo Baraka xalifa Cheikh Mahamadul Fadal waaye ci njiitul nag sëriñ Moustapha Mbacké jëwriñi kër Cheikh Mahamadul Lamine Baara moom Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ Touba Xaadimu Rasul sëriñ Fallou Mbacké ñu gën ko miin ci sëriñ Galas Khady Gueye baaxoo ne at mu jot bis bi nga xam ne da ci daan delloo njukkal way juróom wa waaye di ci sant sëriñ Touba Xaadimu Rasul muy màggaluk Touba Gueye bis boobu nag moo jegewaat war a doon samedi fukki fan ak ñeent ci weeru décembre ñu toog fii ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha Magam di jëwriñu bis bi ñu fas ko yéenee woote ci ndigalul sëriñ bi nag kon ñun ñëpp ñu maase déglu Baye Serigne Ndiaye mi wax ci turu turandoo yi bisimilah. ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan gannaaw loolu may andi kàddu yoo xam ne maa ngi koy wax ci turu sëtu Cheikh Mouhamadou Lamine ci bis bi nga xam ne moom la ñu waajal di ko dënmal muy màggaluk Touba Gueye comme ni ko sëriñ Fallou Galas waxee muy bis boo xam ne lenn waralu ko lu dul fàttaliku ak ñaanal jàmbaar joo xam ne nekkoon na fi di liggéeyal boroomam muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba tax na ñun sëti Cheikh Mouhamadou Lamine yëpp yaakaar naa ba ko sëñ Galas jàppee ba tey ca lañ amatul benn jot di ko waajal ci anam yëpp fas yéene ko cee jàppale ci anam yëpp ngir taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci suñ borom may ko ci ndam loo xam ne lu kawe lay doon. kon ñoo ngi woo mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine yi fu ñu mën a nekk ci sët yi ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès ñoo nekk Mbour ñoo nekk Dakar ak Touba gii ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. di leen wax ne départ bi ajjuma lay doon la 13 incha allah fii ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara su ko defee bu ñu xëyee fanaani la ñuy def xëy bu ñu demee rek tàmbali liggéey bi nekk ci kon ñoo ngi woo sët yi yëpp bàyyiwuñu kenn. maa ngi woo tamit mbooleem fondation yoo xam ne ñoom ñoo daa ànd liggéey bi li ko dalee ci fondation Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne yaakaar naa at yëpp dañuy bàyyi seen kër bàyyi seen yitte lépp ñëw nekk ci liggéey bi. ñu ngi leen di woo ci njiital sëriñ Fallou Jamil waaye di ci sëñ Fallou Diop Jamil ak fondation Cheikh Mouhamadou Lamine bi nga xam ne seen taxawaay daaw ñëpp gis nañu ko ci njiital sëriñ Moustapha Diallo ñu ngi leen di woo ci bis bi. waaye waa Touba Gueye ak daayira ya nga xam ne ñoo war a tund woo wépp ñu bokk liggéey bi tamit ñu ngi leen di woo ci bis bi waaye surtout fondation Cheikh Mouhamadou Lamine bi ak Cheikh Mouhamadou Fadal ñu xam ne yëf yi seen yëf la. jëkk na suñu kaddu ci turandoo suñu baara yi. ci njiital sëriñ Baara mu sëriñ Abdou Fatah Mbacké Fadilou ak sëriñ Baaram sëñ Jéeli ak sëriñ Baara Sarr ak mboolem turandoo yëpp dina fàttali bis bi nga xam ne mën nañoo wax ne suñu bis la ndax lépp ñu defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek ñun turandoo yi ñoo ci war a jiitu ndax ni ma ko yàggee waxee rek sëriñ Baara dañoo defal loo xam ne ñun turandoo yi suñuy waajur mun ñu ko defal kon nag la yàlla waxoon ne faskuruni askurkum da ci am bis la boo xam ne kon bis fàttaliku la kon ñu ngi kiy fàttaliku turandoo yi suñu baara yëpp bis bi nañ ko daan taxawee ak tamit nañ ko daan jàppee nañ ci jàppee ci bés bi te xam ne seen bés la ko ñu xam ne bés bi mi ngi toll 14 samedi biir ñëw bu dellusee ni ko ñëpp waajal turandoo yëpp maanaam képp ku ci bokk rek te ngay nooyee suñu baara rek bokk ci maanaam turandoo yi ni nga xam ne bés bi sa bés la ñu ñaan yàlla suñu borom ñu àkk ci ak jàmm ak salaam te lépp lañ fay ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla nangu. taalibe yi nga xam ni ñoo nekk kër sëñ Fallilou waaye rawatina nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci kër sëñ Mamadou Lamine Bara Mbacké Fallilou sëñ Galas nee na mi ngi ciy woo ñëpp ndax bis bi ëppalewu leen ci dara yéen a ci bokk yam kon nag góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ne sëñ Galas nee na maa ngi lay séentu ca bis boobee te jàpp nit kenn du manqué mi ngi leen di ñaanal ngeen ñëw ci jàmm fekk ko ci jàmm yóbbuwaat jàmm kon sëriñ bi nee na li ngeen bokk mooy liggéeyal sëriñ bi te yàlla na ko yàlla àggale ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba. di nuyoo boo xam ne bii day doon nuyoo boo xam ne dafa ànd ak woote akub soññee ci lu aju ci Touba Gueye ak li ko wër di wax ni bis ba nga xam ni moom lañ doon xaar mi ngi agsi le 14 décembre lay ñëw soññe bi nag ak yëgle bi maa ngi koy tàmbalee nag ci sëriñ Thiénaba Seck Baye Assane Seck xalif général bu Tidiane bu Thiénaba di woo aussi préfet bu Thiénaba di ko yëgal itam
waa kër sëñ Saliou Touré ca Kees di ko yëgal sëñ Xaadim Lo Gaydel ak waa këram ca Thiès di ko yëgal mbokki taalibe yëpp ya féete foofee ca wàllu Thiès googee maa ngi koy yëgal itam sëriñ Talla Diagne di meeru Thiénaba ak sëriñ Abdou Ñing moom itam di au conseil nekkoon ca Thiénaba di ko yëgal itam waa Daaru Mbodj ak waa Daaru Samb di ko yëgal waa Kër Magey di ko yëgal waa Bangaaj di ko yëgal itam waa kër Abdou Diouf waa kër Abdou Dieye di ko yëgal waa kër Madaalo waa Ndiireen di ko yëgal waa Aneen waa kër Mamour di ko yëgal waa kër Ndiak di ko yëgal itam taalib yi nga xam ne ni dañoo aju ci sëñ bi te boot ay daayira di ko yëgal sëñ Alpha Gueye di ko yëgal Samba Kane Omar Diop di ko yëgal itam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba te boot mbooloo ya ku ñuy wax Caane Jaañ di ko yëgal Ndey Njaay di ko yëgal Ndey Kan di ko yëgal itam waa kër Samba Kan ci njiitu Samba Kan moomee ci kër Samba Kan di ko yëgal itam Sëriñ Njaay Gedde moom it te kër Samba Kan di ab sëriñ di ko dëggal nag waa daayira Thiès waa daayira Xombal ak waa daayira Touba Gueye di soññu ñëpp nag di leen xamal ni nag bis bi kat sëñ Galas dafa fas yéene ñëw Touba Gueye ànd ak i bokkam ak i wëllëreem ak i xaritam war noo fekk si nun waa Touba Gueye kon nag nun waa Touba Gueye lanu war te nu waroon koy def te war koy def toujours mooy teel a génn kër yi génn néeg yi jox ko gan yi te dem ca waañ we di bernde rek di leen andil loolu daal lanu fas yéene def nun waa Touba Gueye ma di leen ci soññu ñëpp nag. noo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moom mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Serigne Souhaïbou mu jox na ndigal nu teew fii ci barab bi boole ma ak sama mag Serigne Moustapha Mbacké ak sama rak ñoom ñëpp di ñabatu Serigne Souhaïbou ñu teew ci jotaay bii ngir bisu mag bi nga xam ne dañ koy waajal kon sëriñ bi nee na ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak ci turu njabootu sëriñ Souhaïbou bi gépp ñi nga am mbégte lool ci bis bi nga xam ne sëriñ Galas daf koy def te yàlla def mu koy baaxoo tudde maamam yu tedd yooyu ren nag mu tànn maamam yu tedd yooyu Cheikh Souhaïbou Mbacké tuddi ko day mel ne nag loolu lépp ak rafetal la ak jokk mbokk waaye ñoom benn lañ bisub sëñ Baara mooy bisub sëñ mooy bisub Cheikh Mamadou Fadal bisub Cheikh Mamadou Fadal mooy bisub Cheikh Souhaïbou kon day mel ne bu ci tudd gi amatoon it day mel ne ña nga ci biir waaye nag lépp ak rafetal la ak jokk rek ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax nag ndax diggante Cheikh Mamadou Lamine ak diggante njabootu sëñ Souhaïbou dafay diggante bu rafet bu yàgg te loolu mi ngi commencé ci sunu maam ji tàddi Cheikh Mamadou Fadal kon xam ne digganteem ak Cheikh Souhaïbou ginnaaw mbokk ga lañu yàlla boole woon sëñ Fallou dafa bëggoon Cheikh Souhaïbou lool sopp ko lool bokk na ci seere yam ko daan seere mooy yow di yaa may wétt ci dëkk bi yow rek yaa ma fi wéttali ku ne xam ne ni it teel na ko tuddi doom lool muy Cheikh Souhaïbou Mbacké moo Cheikh Fadal te seeni a sore na lool waaye da ko nawloo woon xool at yam ko mage waaye jëmmi sëñ Tuubaa yi la doon xool ci moom ba tax na seen diggante bu rafet la yaakaar naa it ku ñëw ko sëñ Souhaïbou da nga ko fekk Cheikh Mamadou Fadal mbokk ci mag ci njabootu sëñ Souhaïbou gi moom Cheikh Mamadou Lamine Bara nag yaakaar naa ne yoon murid yëpp ko amee njukkeel rawat na rek sëñ Souhaïbou danaa leeral li tax ndax jikkoom ju rafet ja jikkoom ju màgg ju tedd jooju nga xam ne day mel ne buñ jëloo ci alxuraan loolu suñu boom di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ne loolu boo ko xoolee ci jëmmam yi da nga ko ci fekk mooy loolu suñu boom di wax naan fa bima rahmatin min allahi linta lahum wala kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri ku ne xam ne ni dundam gépp ci loolu la nekkoon rawatina nag bi mu toogee jataay Sëriñ Tuubaa kon nag loolu ñi ngi ci am mbégte bu baax a baax di sant Sëriñ Galas it ndax lii lépp dafa mel ne jokk loola ak yaatal ko la kon nag bis bi da ngeen xam ne bisub Sëriñ Souhaïbou la bisub njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp li
ñi ngi ci am mbégte bu baax a baax te fas yéene ànd ko yéen ci biir ak ci biti kon nag sëriñ Abdou Samad nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax di leen di ñaanal sëriñ Galas sunu borom jàppale ko taxaw ko ba liggéey bi muy liggéeyal waajur mu tàdd ba sunu borom defal ko ci ndam ak ngërëm. ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalu sëriñ bi mu jëm ci mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Lamine Bara Falilou ci bis bi nga xam ne rakkam di sëriñ Fallou Mbacké ñu gën koo ko am sëriñ Galas mu soxna Khady Gueye mu war koo amal incha allahu rabbi gaaw le 14 décembre incha allah ca Touba Gueye muy cant goo xam ne di ndaje moo xam ne ndigal la ca amoon mu jóge ci Cheikh Ahmadou Lamine di waajuram ne ko woon demal ci say bokk nu fekk la fa su ko waxee nag su bis ba egsee te at yi weesu ku fa yàlla indi gis nga ne Cheikh Moustapha bokk na ci ña fay jiitu bokk na itam te ña fay mujj Cheikh Moustapha nee ne mi ngi woo mboolem jullit yëpp di woo képp ku mbokkal diineel islaam waaye rawatina ñi mbokkal Cheikhul Khadim di jiital ci woote bi nag ñi nga xam ne lii ñuy dëkkmal lii nga xam ne moo war a nekk suñu dund te ñu ngi ci nab bi lu nu man muy jaamu yàlla loolu la ca jiitu moo di jàng alquran jàng xasida julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëriñ bi nee na fépp fa ab jullit nekk rawatina ñi nga xam ne ñoo yor daari alquran yi wala nga mën a jàng alquran wala nga mën koo jànglu sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ku dégg kàddoom ba bis ba di egsi ak bu weesoo lu waay man ci jàng alquran lu waay man ci jàng xasida lu waaye man ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu defal ko Cheikh Ahmadou Lamine te yéene ci mbooloo mu jullit ñu ngi cee woo bokk yëpp bàyyi wunu kenn bàyyi wunu fenn bàyyi wunu ñenn sëriñ Fallou nee na mi ngi woo ki nga xam ne moom la suñu borom teg ci bopp réew mi muy son excellence président Bassirou Diomaye Faye di woo ki nga xam ne itam mooy premier ministre di monsieur Ousmane Sonko waaye di woo membre gouvernement bi yëpp di woo itam ñi nga xam ne ñi ngi ci yëngu ci wàllu àdduna réew mi waaye nekkuñu ci gouvernement bi ñu leen di wooyee ñaare opposition ñi nga xam ne itam nekkuñu ci wàllu politique bi fu waaye mën a nekk ci biir réew mi rek te bëgg lu baax sëriñ bi mi ngi lay woo ku ko yàlla man loo nga egsi fa muy gaaw le 14 décembre incha allahu rabbi ku fa yàlla indi it jiit ba nga fay nekk nu fàttaliku ne fii ñaan moo ñu fi indi waaye ak cant itam moo ñu fi indi waaye nu xam ne daal kii nuy wooteel ak ki koy woote ak ñi koy wootee dara ñëw lu islaam ñi koy wuy si itam loolu lañ séntu ci ñoom kon ngala bu nu egsee nag nanu ko fa wane bis bi nag dañu ko tuddee koo xam ne tudd lay doon ci aw tur waaye mooy borom muy Serigne Souhaïbou Mbacké kon nag bis bu ñuy wooteel Serigne Souhaïbou Serigne Abo wax na ko léegi alxuraan moom suñu borom xam na ne mu ay waxama waaye jagle gi mu ci defal Seexul Xadim defalu ko yàlla bind waaye jagle gi mu ci defal Serigne Souhaïbou itam du ma ne kenn amu ko waaye xaw ma ko am te yàlla bu ma ko xam kon nag képp koo xamante ni daal yaa ngi dégg suñu kàddu na nga gën a farlu ci alxuraan ji soo nekkoon ci aw waxaf na nga ci boole lii ñaanal ci sunu maam ji baax ji Serigne Souhaïbou waaye ñaanal ci itam mboole mu jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi ginnaaw kàddu yooyu nag dafa mel ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñor gu ko bis bi ñor moo tax muy soññ mbooleem fédération yi nga xam ne mooy fédération daayira yi Serigne Souhaïbou yi nekk région de Thiès yëpp nag ci njiitul Serigne Abdoulahi Fall ma nekk Anen ak Serigne Assane Fall ma nekk Thiès ak mbooleem fu ab taalibe mën a nekk nee na nañoo xam ne bis boobu bisama Serigne Fallou nag nee na bis bi day am consultation gratuite ca bis ba waaye nag ku ne xam ne néegub yàlla ba mu fa naal ma ngi koy soññ waale muy jumaa ju mag ja nekk Touba Gueye waaye nag nee na woote bi ni ko sëñ Saliou waxee la ko tàmbalee ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar ci premier ministre Ousmane Sonko waaye jaar nag ci président assemblée nationale di Alaaji Malick Ndiaye waaye di ko yëgal nag gouverneur de la région de Thiès di ko yëgal préfet ak commandant brigade ba di ko yëgal mbooleem jullit yi wër Thiès yëpp di leen xamal ne bisub Touba Gueye la bisub Cheikh Mahamadou Lamine Bara di ñaan nag sun borom subhanahu wa taala ci leeri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci ngërëmul Serigne Touba wàcc ci Serigne Souhaïbou jaar ci Cheikh Mahamadou Lamine Bara ku fa teew yal na yàlla faj say aajo àdduna ak jooj alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu